salaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam Louga ñu leen nuyu baax a baax di leen ziare tey nag ñu ngi leen nuyoo kër Serigne Fallou nekk fii si diwaanu montagne waa ahlu xidma lil muslimin ndog yooyu nga xam ne dañ koy amal bu weeru koor jotee te Serigne Mouhamadane Mbacke ibnu Serigne Mourtala ne sa bopp ba waaye jël ab benn commission jëlee Serigne Bayaxlo Serigne Abdou Seck Serigne Mbacke Mbodj ak ñi ko àndal ñëpp muy ndog yi nga xam ne dañ koy togg at mu jot di ko yóbbu si daara yi wala hôpital wala néegi doole yi nga xam ne soxla na ko tey jii nag waa montagne kër Serigne Fallou ñoo togg ak lu si mel ne Cekkeen ak kër Siini ak yeneen village yu mel ne noonu ñooy togg fii nag bi ñëwee fekk na ñu togg ñaar fukki mbar ak ñaar yoo xam ne ceeb yàpp lañ ko def boo demee fee ñoom ñoo def mburu mi boo demaatee si yeneen village yi fonde beeg yëpp rek bu ko defee après dañuy ànd bu ko defee si nga xam ne mooy central bi ñu séddale ko li jëm hôpital li jëm si daara yi ñoom nag ñoo ngi dundal 193 daara biñ ko xaymaa daanaka mi 7000 donga yoo xam ne at mu jot sëriñ bi moo leen waraloon ndogu loolu lañ leen bëgg a wan sëriñ Mouhamadal ñëw na fi wax kàddu am solo dama naa leen ko dëgtee ngeen déglu ko incha allah ak ku si mel ne président du conseil départemental Amadou Mbirsi la ñëw na fi participer si liggéey bi ku ne caara ñes nag na kër sëñ Fallou kon topp leen vidéo yi wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa sabur wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa sabur wajjaltu kulliya bihamdin wa shukur ila walil mu'minina wa sabur qul ya wali ya badi ya nasir lil mu'minina innaka al-hadi al-basir azabta baral li siwana kull man laysa yakunu mu'minan ya zaman azabta baral li siwana kull man ليس يكون مسلما يا زمن أزدت بارا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغتسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يعبدا إلى النبي قل الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغي الجلال مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد كنت صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان نافع سلم وتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة سرعة العظيم سمدي على النبي وآله والحمدي رد مكائد الإله إلى الإله يا من أباني بموجد العدام أغفر لكل مسلم ومسلمة
مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسم مدمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بسارات تراب مستحسنة ودين أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مدد يقول كن يكن يا من يكون منا لم تكن ناديتك اليوم بحمد وسكون في المؤمنين يا ولي يا سكون يقود لي كن فيكون عادي منك بلا علم ولا تهادي نفيت إبليس لخيري أبدا في سالسا وكل من لم يعبدا ودي لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مهدل من لم يسلموا كمل لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تساسي الأعداء إلى سواكم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب الذي يهيمن حفيظ سلمة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرا مهادلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد أنس بالإسلام يعرضون إلى كمال السكون على النبي والرسول المرتضى صل وسلم. tàmbalee nuyu bi ci sëñ Mahmadan mi toog suñu biir di ko sant di ko gërëm di ko siyaare ci taxawaayam rafet li muy def ci dëkk bi ak ci taalibe bi jullit yëpp sëñ bi ñëw nga tey fii ci kër sëñ Fallou fekk si njabootu sëñ Fallou ci njiital sëñ Fallou Sall ak sunu mag Ibrahima Sall ak seen rakk ñoom ñëpp ñu ngi ci kër ak seen soxna fii nga ñëw nag tey li ñu fi doon defar tey muy wàllum ndogu bañ ko fi tàmbalee yàgg na waaye soxna Thiara Niass bi moo ko tàmbaloon ci benn cin di ko def ba mu yàgg ñu ko ci jàppale ba mu doon ay cin ren jeet mu dem ba tool ci ñaar fukki cin ak nangam ren jeet mu dem ci tool ay ñaar fukki cin ak nangam looloon li ko waral it yokk boobat mooy daa am fédération sëñ Fallou bu nekk ci réew mi ci nekk Sénégal ak bitim réew ñëw leen jokk si kër gi ne dañ la bëgg a jàppale ci liggéey bi ci kër gi moo tax ren bi ñëwee ñu jokk ci ndogu yi ba mat li boobu ñaar fukki ci nag nangam ñoo ki def ren seen doole waaye ndog li moom Thiara ko tàmbali woon ci benn cin muy dox am ñu koy jàppale ci kër yi ak ñu koy jàppale ci koñ bi ba mu egsi fi tey ren nag ñi ñëw yokkuwaat ci ba mu toll lim boobu kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla nga ñaanal leen ñu gën ko man mu gën a yokk bu baax a baax liñ fi defee bu déwee ñu mën ko def lu ko ëpp loolu nag boo amee it wax dëgg yàlla tàggee bu nga si am na jàpp ñu ngi sant Thiara Niass bu baax ndax moo ko tàmbali woon di ko def moom dong mujj ñu am ñu ko ci fekk si kër gi ak ñu koy fekk si koñ bi muy dem ba expiré ren fédération bi ni ma ko waxee ñëw bokku ci kon sëñ bi loolu daal mooy loolaa ci mën a sànni ci ndigal sëñ Fall mi nga xam ne mooy suñu mag mooy suñu xalifa kon nga defal leen ñaan te
loo sant rek ñu def ko bu soobee yàlla bisimilah. bi nga ñëwee rek lépp mat na sama xol sedd na yéen may wax dara li ñu waroon wax lépp wax nañ ko Mbàkke yaari mën laa njëkk a togg yónnee ko kër sëñ Touba ga fee nga ne nañ dem andi nga ne dem leen wooñe ko togg juróom-ñetti at la ci ren ma dikk nga ñaan ma ne ma da nga yokk rek ma yokk bay togg ñeent fukki mën ren it ñoom ñoo ma wax ne ma ñaar fukki mën ceebu yàpp lépp na nekk yàpp ak ceeb rek looloo tax ne kon ñeent fukki ma doon togg fonde yëpp laay sax lu nekk ñeent fukki fondation sëñ Fallou bii ñoo ne dañoo bëgg a jokk si ci kër gi bokk ak ñun togg gi comme ni ko am di waxee rek macha allah ay jàmbaar lañu mu wolem soppe sëñ Fallou ci dëkk bi ñoom ñëw nañu ñu ngi nii def seen doole def seen kàttan ak soxna leen ak waa kër gi kenn ku ne indi nga sa barkeelu ku ne sa barkeeloo ngi ci su ma guddalee damay yàq damay ñaanal daal ñëpp ñaanal fondation bi itam ngeen màgg ba ca kaw bu déwénee yàlla na def téeméeri mbana barkeb sëñ Fallou bu déwénee yàlla na def téeméeri mbana sëñ bi maa ngi lay sant bu baax di la ñaanal mënoon ngaa bañ a ñëw soo ñëw noonu yónnee sama xol sedd na waaye nii nga def bëgg naa ko nga dolli ñaan gi ndax sunu doole gën a bari wallaay sa yàlla na nga gudd fan te wér maa ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal su ma la gisee bu ma la gisul su la neexoon doo jokk sa way Sénégal ko waxuma ko ku nekk sëñ Tuubaa fa mu ne nga fekk fa bu la neexoon toog doo dem fenn te du teel li nga yor ko ndax yaa ko defal sa bopp Louga gépp la ñaanal njaab ñëpp la ñaanal maa ngi la ñaanal ci barkeb sëñ Fallou mi nga xam ne nag gannaaw yàlla ak yonent bi sëñ Fallou moo ma ñaanal indi ma fii lu ma man mooma dama ci ñaan sa bopp di la ci ñaanal di ci ñaanal mboolem ñi toog kër gi ñëpp ak waa fondation sëñ Fallou bii ñëpp ak taalibe yi ak jigéen ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp maa ngi leen di ñaanal yal na yàlla defal lu jàmm sa barke ak barke sëñ Fallou barke sëñ Moutala barke sa baay. nuyu mbokk yi fi daje yëpp muy waa kër sëñ Fallou gi yëpp nee na muy ñu ko fi nekkal. ne mi ngi ko tàmmee sëñ Fallou Sall sëñ Amdi Sall ak sëñ Ibrahima Sall ak seen i rakk. nee na mi ngi ziare soxna Thiara. ak neen di ziare fondation sëñ Fallou bi ak ñi ne ànd liggéey bi yëpp mii ñu dëkk si koñ beeg ñëpp. taxawaay bi bu baax a baax. nee na mi ngi rafetlu taxawaay bi bu baax a baax. Fallou moom moo jaboote ñëpp. ndax nee na xam na ne sëñ Fallou moom moo jaboote ñëpp. ñëpp am njabootam. nee na ñëpp am njabootam nan. daanaka ku sa bët xonk sa xel moom la daan daj. nee na daanaka ku sa bët xonk rek sa xel moom laan daj. li muy dundee ak bi fi newutit mu ci fi newutit si barke bi ku ci ñaanit yàlla da ngay gis la nga ci ñaan. nee na ba muy dundit ak ba mu fa nekkul it maanaam si barkeem ku si ñaan rek yàlla dana la gis loolu nga ñaan. kon yàlla fayal te taas na ci barke. nee kon yàlla na ko yàlla fayal ci taaf si barkeem. kon njabootam yaakaar nañ ne bu ñu kiyee lu baax rek buñ sa mën kenn du leen ci mën. nee na am njabootam yaakaar nañ fu nu wootee fu lu baax rek buñ sa mënul kenn du leen sa mën. ràññee nañ leen ci dëkk bi. ca nee na ràññee nañ leen si dëkk bi. ràññee seen taxawaay. nee na ràññee seen taxawaay. lépp rek bu ñuy wootee lu baax rek. nee na si lépp loo xam ne suñu woote lu baax. kon ñu ngi ñaan loolu yàlla yàggal ko. nee na kon mi ngi ñaan loolu yàlla yàggal ko. te ànd ak wér. ca ànd ak wér. yàlla yàggal fi kilifa yi. nee mi ngi ñaan yàlla yàggal fi kilifa yi. te wéral leen. ca wéral leen. yàgg ànd ak njaboot gi te yàgg leen a digal ñu yàgg jëfe. ca yàgg ànd ak njaboot ca yàgg leen digal ñu yàgg jëfe. sant soxna Thiara nga xam ne moom. ñu ko sëñ am di waxe moo ko tàmbale woon. moom ak si nee na mi ngi beral cant soxna Thiara comme ni ko sëñ am di waxee xam ne si moom moo ko tàmbali woon ba tey jii mu yegg si fii. lii nag daanaka damay wax ne koor ni mu li
waral suñu borom ne moo koy fayal boppam sellal gi doo nga tax. nee na day faral di wax ni koor lu tax suñu borom ni moo koy fayal boppam nee na sellal gi doo nga tax. ndax bu dee jullee nit mën na caa feeñal mëninu boppam. ndax nee na bi dee jullee nit mën na see feeñal mëninu boppam. bu dee koor it noonu bu dee asaka noonu. nee bi dee asaka tamit noonu. bu dee aj màkka am na ñoo xam ne sax moom allah ji gi moom boo leen ko waxat boo leen ko dul demee ba ñëw boo leen ko waxat nga amul ñoom jafe. nee bi dee aj màkk rek am na ñoo xam ne si ñoom bu ñu demee ba ñëw allah ji moom boo leen ko waxul da nga am ak ñoom jafe-jafe. waaw kon lu ci ne rek ñun mën na ci wane aw mëninu bopp. nee na kon lu si ne rek ni mën na si wane mëninu boppam. waaye nag lii nag moom muñ la rek. waaye nag nee lii nag moom koor moom muñ la rek. ku ko def rek. nee ku ko def rek yàlla tax. ku mën a wéet doo lekk doo naan. nee na ku mën a wéet doo lekk doo naan. lépp luy dog koor nga mën koo fegu te yàlla rek tax loolu yàlla tax. neen lépp loo xam ne si lu mën a kii koor nga mën koy fegu neen loolu yàlla rek a tax. ndax mën ngaa def te kenn du ko xam. ndax nee mën ngaa def te kenn du ko xam. mën ngaa jëf lekk naan te kenn du ko xam. ndax nee mën ngaa lekk mën ngaa naan te kenn du ko xam. waaw loolu fa lay loolu dina jëf jiit foofu laa koy féetale rek ndax jiit lii nga xam ne defar ko ba nga xam ne ku nekk boo ko yemale woon sa kër maanaam sa njaboot duñu wax dara nga yóbbu ko dañ ko yóbbu sax doo ko lijjanti kon loolu yàlla rek a tax nee na jëf jët nee na maanaam foofu la koy dugal rek si maanaam koor xam ne si boo ko def yàlla rek a tax ndax lii nga xam ne si taxawal ngeen ko toog ko def ko ba mu baax xam ne si boo ko yemaloon sa njaboot tamit maam kenn la soo dara lu baax la ngeen jël ko jox ko ñoo xam ne si sax maanaam xamu leen ñu ko jox ñu mu doon di ngeen lijjanti fu mu jëm waaw loolu yàlla def ngir yàlla mooy loolu neen loolu mooy def ngir yàlla mooy loolu yàlla mi am fay yàlla na yokk seen mën-mën nee na kon yàlla mu am fay yàlla na yàlla yokk seen mën-mën yàlla wéral leen nee na yàlla wéral leen yàgg ko fekke neen yàgg koo fekke aajo ji fi waaye am nee na aaju bi fu waaye am rek yàlla na ko yàlla faj tawat jàngoro ji fi waaye amit yàlla na ko yàlla saafara nee na jàngoro bi fu waaye amit yàlla na ko yàlla saafara ñi ngi sant it ñi nga xam ne ñoo daanaka fu ñu mënta dem ñoo ñu koy teewal dañ ko war a wax ñu koy waxal di leeral liggéey bi ak di paas di kon am guddi sëñ Mbàkke ñoom ñi sëñ Abdou Seck sëñ Abdoulaye Cissé ñoom ñi sëñ Omar Mbow ak sëñ Bayax ñoom ñooñu xam ne daanaka ñoo na teew ñoo koy teew diñu ko wut diñ ko di leeral liggéey bi ba nit ñi ci mën a jëm ci kon loolu ñu ngi ci sant ak taxaw kii bi ba mu jëm fa war a àgg ba mu àgg fa mu war a jëm ñu ngi ci sant nee tamit bu weesoo loolu bu sante waa kër gi sant ñu fi nekkal sëñ Fallou sant soxna Thiara Niass mi ko initié sant maanaam fondation sëñ Fallou ak ñi dëkk si koñ bi ak ñi dëkk si kër ñi si jàpp ñëpp ne mi ngi dolli sant maam mbokk taalibe yoo xam si fépp mu war a dem ak lépp lu mu war a def maam ñoo koy defal di ko taxul muy maanaam mbooloo Ahlu Xidma gii di ko tàmbalee sëñ Abdou Seck sëñ Bayaxloo sëñ Mbacke Mbodj sëñ Abdoulaye Cissé sëñ Amar Mbaw mooy ñoom sëñ Pam Magay Sarr ak maam mbokk taalibe yooyu yëpp ba si ñoom As Mbaye ak Cheikh Mbacke Mbaw ñëpp nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen ko seedeel xam ne si maam lii ñu def nii fu ne ñu dem fa yaatu liggéey ba mu yaatu maanaam jël seen temps jël seen jot lépp lu ko si def loolu lépp moom mii la waroon waaye ñoom ñoo ko def ko nag si nu mu ko bëggee ca saa si jot heure bu ñu jógee si loolu ñu koy defal day ñëw di ko rendre compte di ko leeral ba mu leer si boppam bu baax a baax kon nee na mi ngi leen sant seen kanam ñun ñëpp mi leen leeral loolu sant leen baax a baax si taxawaay bi ñu koy sant. ñi nga xam ne ñoo koy jël di ko kii koy di ko mënta ñu teewul jotaay bi mën a xam ne bu fa jógee mi ngi sant ñii fi teew xam ne si ñoom ñoo koy jël ku si mel ne sëñ Bas mi ak sëñ Abo mi ngi leen di sant bu baax a baax ba xam ne si nit ñoo xam ne si nekkuñu fi ñu ngi nekk fu sore wala mun ñu fee teew wala nekk bitim réew ñu ngi gis liggéey bi di ko seetaan di ko xool. man ci ñu ci bëgg a dox ñu ci ma war a jëf man cee jëf ñu ci bëgg a roy ñu ci roy. waaw ba xam ne si ñi si bëgg a jëf mën see jëf ñi si bëgg a roy di ko roy. waaw kon ñu sant ñëpp rek. neen laal kon mi ngi sant ñëpp rek. li sëñ am di waxoon rek doyoon
nee na li sëñ am di waxoon rek doy na sëkk waaye nee mi ngi dolli sant bu baax a baax cay ñaan nee mi ngi sant sëñ bëgg Bamba Njaay mi bu baax a baax ak njaboot sëñ Mbàkke Njaay dëkk yëpp mi ngi leen sant bu baax a baax nee mi ngi fedd li ziar bi si sëñ Fallou Sall sëñ nee mi ngi fedd li ziar bi bu baax a baax waaw nee mi ngi lay ñaan nga jot li ko cant gi si njaboot gi yëpp rek nee sant nañu bu baax a baax jërëjëf asalaamaaleykum هدمت باطلا بحق الفزهار ولله كسسائدا ملكت ربي مالكي كل يدين حاملك حملي وليدي رددت بالله وبالرسول من